أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكي باي خير سين جتaayu Al-Bidaaya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaayu Al-Bidaaya tollu woon ci di jàngale sëy ak la caaje lépp tollu ci bunt bi nga xamante ni moom la ñuy jàngalee lu jëm ci wàllu passé ak fayli démb tàmbale woon nañu bunt bi xam naa tey suñu ñaareelu jotaay day jëm ci ponki fase maanaam passé daa am ay ponk am na ñeenti ponk yooyee nag comme ñeent la nañ ñuy ñëwal defal la ko par benn bu ci nekk ñu indi ci ab jataay waaw bu njëkk mën naa bañ a gudd su ko laajee tam ñu laal ci beneen bi su ko laajee ñu bàyyi noonu waaye maanaam arkaan yi mooy ñeenti ponkam yooyu mooy ki ko war a def maanaam ki ko war a def beneen bi tamit mooy jublu ko maanaam jublu ko ki ko war a def ak jublu ko bu ñetteel ba mooy maxal maanaam day am maanaam barab day am fu muy dal kon incha allah noonu lañ la ko bëgg a ànd ak yow incha allah kon moo tax borom téere wax ni wa uddu waaye naam maa ngi jégalu wa udda daa am ñuy def waa adda am ñuy def udda waaye bu dee udda nga def mooy mubtada mi ku ma tax ma wax udda limal arkaanu talaaqi ponk fase arbaan muy ñeent nee na ponk fase am na ñeenti ponk la ci jiitu mooy al ahlu ba ca jiitu mooy al ahlu mooy ñoñ mooy ko war a def waxoo moom asawju moom mooy jëkkër ji mën na ko ëpp aw man wala koo xam ni aw xaawoo maanaam tabbal na ko mooy moom leen nan ko jëkkër ji mooy ki sañ a fase wala koo xamante ne si moo fay wuutu jëkkër ji mooy kuñ délégué jëkkër ji ko délégué wala attekat bi ci boppam kon loolu moo tax mu ni ñooñ kon ñi ñooy ñi nga xam ne sañ na fase bil aqli kon ñi ngi ci sart yeeg ki ngay fase daa am ay sart bil aqli na ànd ak xel mooy na ànd ak xel sart yi nga xam ne mooy tax fase wér kii fase na amum xel koo xamante ni bi amulum xel bu fase ma du tàbbi loolu dina ñëw sax ci kanam mu gën faa leer wala bu looxe na nekk mukallaf maanaam na nekk mukallaf wal islaam yi te itam na nekk ab jullit wal zim na nga waral bi zukrin ci mandi tafiin mandi gog maanaam li ñuy wax mandi bay lagar yi wala mandi ba ni doro mooy taafiq mooy lu fees mooy koo xam ne daa mandi ba xàmmeewul maanaam asamaan ak suuf xàmmeewul sawaraak lii ndox la kooku la ñuy tuddee as sukuru at taafiq kooku la xaraam nag mu defe ko ci lu xaraam nga am na mandi nga xam nga ko defee ci lu dagan loolu am na waxte dina ñëw ci ñaareelu kii bi ponk bi incha allah lu mel ni sàngara may wax ci ba xaraam bi nga moo xam yaa ko tey moo xam teyoo ko boo ca mandee naan ca ba mandi fa sa zona parce que ma day tàbbi diisul wax ni moom mi kat ràññiwut wala nangam déedéet waaye ginnaaw mandi nga ci lu xaraam rek fa sa zona kooku moom day daal di parce que ma day daal di tàbbi doonte mande ma da jiggi day ak lu mën a doon boo see sa soxna ci waxtu mel noonu fase ma day daal di tàbbi loolu mooy li gën a dëgër ci mazhabu Malik su ko defee kon
nga xam ni egg nga ci sax boo yeggoon ni di tàbbi ci sawara ak ci tàbbi ci ndox xàmmiwul lii sawara lool ndox la sax du tee passé ma daal di xaraam mooy koo xam ni dafa naan lu xaraam ba màndi ca kooku bu fase soxnaam passé ma day daal di tàbbi ndax loolu li gën a dëgër. am na beneen atte wax naa dina ñëw ci kanam mooy màndee ci lu dagan incha allah dañu ko indi ci suñu jotaay bi la di ñëw incha allah boo ñu toppee kon manees naa taxaw foofu incha allah. ñu jégalu leen bu baax wa in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. xanaa nu fàttali leen ndax xaj na yi mooy liñ doon jàngale tey mooy fase daa am ñeenti ponk bu njëkk mooy ñoñ mooy ki ko war a def benn jëkkër moo ko war a def wala ku jëkkër délégué ni ko faseel ma wala attekat bi ñii ñooy ñi nga xamante ni bi sañ nanoo fase kooku itam ki ko war a def daa am ay ponkam yi bokk na ci mu am xel mooy na ànd ak xelam waaye tamit na am ab gàpp mooy na mat maanaa na muskallaf mooy na mesure wal islam mooy and ab jullit moo koy def itam mu ni nag defin woo itam bu fekkente ni daa màndi moo ni waralal ci koo xam ni daa màndi ba xàmmeewut asamaan ak suuf te it màndi googe mu defe ko ci lu xaram su fasee soxnaam fasee ga day tàppi diit ñu ko xool ndax ànd naa xelam wala ànd tam xelam déedéet diit ñu ko ca xool kan incha allah bu ñu dellusee rek ñëw ci ñaareel bi incha allah in uriidu illal islaaha mastata'tu wa tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu